bizarrement dafa mel ni Sénégal laa gën a leeree quoi. ba nit ñi duñ la tontu Bouba Ndour amul loolu Youssou Ndour amul loolu seen télé boobu kenn amu ko fi mënoo leen di xëy di taal seen télé di wax ci nit ñi lu leen neex ni nit ñi duñ wax ci yéen a am problème moomoo nit ñi rek. maanaam Modou Fall yow maanaam man damay toog ba si yàgg di laaj ndax yow alxuraan gi ñuy nettali ak gi ñuy waar yow moom nga jàng wala da ngaa jàng beneen alxuraan bu bokk yow chaque jour que jëfee yaa ngi wax sénégalais yi amoo leen dara tekkiwu ngeen dara du ngeen tusab du ngeen dara yow loolu nit koo jàqaaloo ni ko doo dara tekki woo dara dof nga yow li nga wax lépp xasoo ko yàlla nga jubluwaat alxuraan gi nga jàll moom nga utiliser waat jëlaat ja di ko gor ci suñu kaw suñu borom gi ndax bu dee ñàkkum xel yàlla moo koy teg ci doomu aadama muy moowu dof bi bu dee am yàlla moo ko yor di ko joxe te yow man gisaguma loo tiitaroo loo xam ne entreprise la boobu moom wala kër goomu wala oto boobu moom yow chaque jour amu jàmbur yi ngay défendre problème mu TFM nag Bouba Ndour la Pape Cheikh Diallo yéen képp seen biir la barki démb yéen a fi nekkoon yor seen télé bi di wër journaliste yi di leen utiliser di leen fay xaas bu bari di leen recruter di leen jëlee ci yeneen télé yi yéen a fi demoon ba toll fi jamono joo xam ne mondial sax demoon ngeen ba mën koo jënd meloon fi télé bi naka sudul noonu ñun suñu seen problème seen biir yéen a koy régler seen biir yéen am ay nettalikat ay seetnakat ñoo xam ne lu ñu yëg mu siiw yéen a am jafe-jafe ñàkku ngor tax ngeen toog ci penc mi di weerante kan moo ci dugg TFM seen biir la Bouba Ndour a wër télé yi di nettali Pape Cheikh di ko tontu ngeen di waxante seen biir loolu lu ci yoonu kenn ba pare ngay jël Sénégal di leen xas buñ la defaloon contrat TFM nga ñëw fa naka buñ la defaloon contrat TFM da nga war faa liggéey da ngay dem liggéey fa mais nga liggéey ci ngor ndax dañ lay fay sa alal mu leew la donc yow jëlal alxuraan gi nga jàng nga utiliser ko moo wut dof yàlla mooy tege natt doomu aadama nit war a mën a ñàkkum xel yàlla mooy tege ñàkk ci nit liggéey taxut a am mbirum suñu borom la del défendre sa alal di défendre sa bopp yow kër yu tas yu bari yow jabar yaa leen di utiliser loo ay mots ñu koy contre seen kaw jëkkër di leen ko dóor Modou Fall nit ñi dem nañ ba jël seen jikko man ëpp ma fulla nit ëpp ma nangam ba jigéen ñi jàpp ni dañoo am droit ci seen kaw jëkkër yow li nga yàq ci réew mii nii golo yàq ko ci toolu gerte te sa tur yaa ngi ŋaaññi nit ñi di leen xas yow ban garaat nga am yow doo alxuraan doo biibul yow mën ngaa su penc mi ba nit ñi duñ la tontu Bouba Ndour amul loolu Youssou Ndour amul loolu seen télé boobu kenn amu ko fi mënoo leen di xëy di taal seen télé di wax ci nit ñi lu leen neex ni nit ñi duñ wax ci yéen a am problème. nguuru Diomaye bi neex na de sama waay nguur gi neex na de man de xuma ndox mi dafa mel ni bokkul ak ndox nguur Macky Sall bi su ma ñëwaan 2 jours live 3 jours naaj bi lakk ma mais dëkk bi dafa tàng na mais dafa niis quoi après mi ngi taw climat bi. non c'est que xoolal y a de l'énergie positive ci dëkk bi. jàmm am na. nit ñi seen xol yi feex na. donc bala nga yërmande bi. day wàcc xoolal nii climat bi. mi ngi waay ñu ngi Macky Sall doo gis ndox buy taw. bilaay walaay nit ñi ci xol bu naqat ñoom nag ba léegi ñu ngi mer ñoom rek ñooy kaas mais wax dëgg yàlla xoolal patron bi ni mu leere mon ami Goudiaby yi ñuul gars yi mais vraiment réew mi neex na de man de wax dëgg yàlla fii laa gën a leere quoi xaw ma te suma di nga sama costume ma sañ. non bien sûr ça ay kañ dégg nga Sénégal dama changé te ñu changé la jëm. am na benn xale bu jigéen xas na ma nee na ma ndax yàlla nga baat t-shirt yi comme man t-shirt rek ngay sol démb ci commentaire yi. wax dëgg yàlla maa ngi ci biir temps rek di régler ay affaire yàlla baax na quoi mais franchement dëkk bi neex na. sama xarit Ibrahima gars yi ne Strasbourg wax dëgg yàlla nañ ma may tuuti rek salaamaaleykum vidéo bi nag alerte la pour képp koo xam ne patriote nga nekk ci biir réew mi gis ngeen ni xiin na taw na nawet bi nag ngal la buñ ni nawetu Cheikh Tidiane Dièye rek ñun ñëpp ñu toog croiser les bras nan ko def comme niñ ko doon defee ndax wax naa ko waxati ko ñun amuñu ay opposant ay noon lañu am noon yu am alal nag pare pour teg seen bakkan pour Sénégal sëngéem mais nañu xam ne lépp lu mu leen jaral pour Sénégal sëngéem ñun dinañu ko jaral pour Sénégal mel ni Dubaï pour Sénégal mel ni États-Unis pour Sénégal mel ni Chine pour Sénégal mel ni dëkk yi développé yëpp bakkan bi mu leen jaral yéen pour ngeen yàq ñun dinañu ko jaral pour mu baax ba tax nañu organiser wu ci 557 communes yëpp nañu sol sunuy kilot sol sunuy bot heure bu tawee buy taw nañu fekk ci mbedd mi bu ñu may ndox mi mu taxaw fenn ndax gis ngeen mën na leen a jaral sax comme ay opposants milliardaires lañ fay ay nit fépp foo xam ne ndox mi dafay jaar ñu dem fatt ko seen iñaan toll na foofu parce que bëgguñu réew mi dem pour que ñu ne voilà gis ngeen yàgg nañ leen ko wax ñi mënuñu dara ci nawet bi déedéet sunu détermination ak sunu engagement rek war na mën a tax ndox mi fépp fu mu def 1 minute ñu jëlee ko fa buy xiin bu ñu fekk suñu biir kër yi nañu fekk ci mbedd mi ñu sol suñuy bot taxaw jàppale Cheikh Tidiane Dièye bañ ni nawet bi nawetam la ndax bu ñu jàppalee Cheikh Tidiane Dièye suñu bopp lañ jàppale ndax ñun ñëpp dañoo tegoon suñu bakkan bii
pour Sénégal bu baax. donc nag vidéo bi laa noonu il faut ma def ko pour ñu gën a fàttalante rek ndax xam naa ne sax yéen a ngi ci ndax ay gaynde ngeen dem bi mu tawee Touba gis ngeen ñu commencé manipuler génne seen benn vidéo naan gis ngeen ndox maa ngi nii ndekete ndox bi 16 heures fekk na ndox mi dem yoonam xam nga fi nit di dem di maanaam fi nit di dem di yàq defar yeggu fa moo tax nañu pare vidéo manipulation yi képp ku ñu publier fi nga dëkk ni gis nga mi ngi taa bu ndox mi dañee photo benn photo dugal ko ni ndox mi dañ na ndax manipulation bi waruñu koo bàyyi mu jàll surtout maa ci nawet bii nañu ànd ak Cheikh Tidiane Dièye bu nu may ndox mi mu taxaw fenn nañu heure bu xiinee nañu fekk mbedd mi ñu taxaw bu tawee ñu évacuer ndox mi nanu xool caniveau yi fépp fi nga xam ne ndox mi dafay croiser attan nañoo dem seen soxor toll na ci jël ay saako suuf dugal ko fa pour ndox mi bañ a dem nanu vérifier lépp lii laa ne woon foog ma wax ko pour ñu fàttalante jërë ngeen jëf gaay yi. déglu leen fii suba ngay comprendre nekk fi di garaawlu di wax nga ne kenn du la tontu loolu mënu nekk nit boo amee fitu ne da ngay jàkkaarloo ñun rek ñu dem. commencé woon na andi ay critique rek day commencé ko saaga non t'es pas un patriote mais léegi daal kon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom daal duñ jum quoi ñoom luñ def rek baax na la chance que Pastef a mooy Pastef et sa propre opposition lépp lu opposition bi war a wax ñun nañu gën wax ko ba pare. kii taxul ñuy wax de. comme ça opposition bi moom li taxul ñuy wax. loolu mooy chance Pastef te buñ ko maîtriser nii yaakaar naa affaire dina. pourtant dinaa la wax benn affaire Sodia publiquement laa koy waxee live bu leen neexee ngeen enregistré ko ngeen dagg ko ngeen envoyé ko sama sortie bi moo ko defee honorable député Ismaïla Diallo bi ma wooyee li nga wax la wax daf ma ne position bi ngeen taxaw di wax tant que yéen a ngi wax opposition bi du. yow bu fekkee ne Ismaïla Diallo dafa wax ne que carrément ne wax ji ñuy wax tant que ñu ngi koy wax opposition bi duñ am lu ñuy wax du yow yaa tax ñu koy wax. parce que yow amul benn yoon boo xam te exemple ni gis nañ sa page nga génnee les actions du gouvernement liggéey bu rafet bi ñuy def ak Ousmane Sonko déplacement yi ñuy def nga génn wax ci def ci benn débat bu ouvert boo xam ne ñëpp danañ ñëw mun cee waxtaan defagoo ko di. defoo ko de. kon bu Ismaïla Diallo waxee loolu daa juum. bu Ismaïla Diallo waxee loolu woo la waxee loolu dafa juum te yow taxaw muy wax. yow taxaw muy wax laa wax yow ak ay ñoom citoyen yi taxu leen muy wax yéen ñi nga xam ne yéenay wax naan ay DG woo nañ buñ leen woowee nangam sangam yéen taxu ñuy wax parce que yéen tey exemple da ngeen ci wut lu ngeen ci am parce que yéen a ngi dem ba leen di woo gi ngeen leen di woo nag yéen taxut ñuy wax xam nga ñoo tax ñuy wax ñi boole patt ba pare boole ci di jël li nga xam ne mooy des actions du gouvernement ak liggéey bu rafet bi gouvernement bi def ñu koy génnee di ko wane ci télé bi aussi tamit benn opposant bu génn fenn ay fenam nga xam ne Thierno Alassane Sall dafa génn barki démb ne ba muy dawal 2012 Hyundai Santa Cruz la doon dawal Hyundai Santa Cruz moom moo ko taxaw wax ko te Hyundai Santa Cruz 2021 la génn Hyundai Santa Cruz 2021 la génn Thierno Alassane Sall ne moom ba mu koy dawal c'était en 2000 lan en 2012 xaw ma 2013 kon hors série la amoon xanaa boobu noonu kon hors série la ko defoon da ko dem commandé ko carrément ñu livré ko moom kese après ngeen di rëy lamañ déglu leen rek ay appels su toog foofu noonu nga ne yow. gars yi vidéo bii nag du arrangé kulunaa yi ndax kulunaa yi bëgguñu genre vidéo yi ñoom fitna coow saaga xaste wax lu ñaaw moo leen gënal te xam nañu sénégalais yi moom Ousmane Sonko ak président Diomaye la ñu bëgg ñoom la ñu wóolu. ñoom la ñu yaakaar ñoom la ñu dénk Sénégal donc kon ni ngeen ko xamee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi tàmbali tournée économique jamono ji moo ngi ci pôle nord bi mooy côté Saint-Louis Ross Béthio et cetera foofe nag dina fa inauguré benn usine dina lancer ay travaux waaye dina waxtaan ak askan wi dina diisoo ak ñoom bu ñu mën a xam lan mooy seen jafe-jafe ñu mën ci indi ay solution donc gars yi gaa yaa ngi liggéey de gouvernement moo ngi liggéey bu baax a baax dafa fekk rek ñi fi jiitu woon dañoo yàqoon réew mi dañoo yàq si woon carte gi yàq lépp waaye gars yi ñu ngi góorgóorlu ñu ngi siggil Sénégal ndax kon ni ngeen ko xamee démb rek dégg ngeen ni Union européenne dafa retiré Sénégal ci liste des pays à haut risque de blanchiment d'argent. c'est-à-dire Sénégal tey léegi nekk na réew moo xam ne réew mu wóor la réew mu sûr la amul nju njaaj amul détournement amul sàcc alal réew mi amul blanchissement d'argent
donc loolu day tax investisseurs yi bu ñu déggee loolu dañu ne ah Sénégal de c'est un pays sûr am na sécurité am na un bon gouvernement donc mun naa fa dem investir sama alal amul risque amul lu may ragal pour sama alal yàqu. donc ni ngeen ko gisee tamit temps yëpp son excellence le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi def tournée ci sous-région bi maa ngi def kurunaay naan waaye warul dafa war a dem Europe dafa war a dem Amérique man leen ay complexe ngeen sa dëkkandoo sa économie sa dëkkandoo liñ ci mën a am munoo ko amee ki nga xamante ne tey da laa sori donc suñu dëkkandoo yi waruñu leen xeeb lu ñu mën a apporter yeneen réew yi mënuñu ko apporter donc voilà donc Ousmane Sonko tamit def na tournée dem na Burkina dem na Côte d'Ivoire dem na Guinée Conakry dem na Sierra Leone donc signé na ay partenariat ak Sénégal ak réew yooyu nañu ànd liggéey ngir jéem a xool lu ñuy def ba sukkali Afrique développer Afrique changer Afrique ndax combat bi loolu la combat bi mooy lan ñu fexe ba Afrique développer Afrique avancée Afrique changer mais combat bi nekkul combat xaajaloo nationalisme racisme et cetera yooyu noonu di wax ay wax yu ñaaw non yooyu baaxul nañu bàyyi c'est pas bon tout ça nañ jéem a am kaddu yoo xam ne kaddu yu rafet la donc lu rafet ñu koy wax ñu koy def ñu koy jëfee ngir Sénégal ak Afrique yëpp mën a booloo ñu ànd siggil Afrique ndax bu Afrique baaxee pour ñun ñëpp la waaye bu yàqoo pour ñun ñëpp la doon nañu booloo bàyyi xaajaloo bi bàyyi voilà waxu xeet waxu réew waxu kii ñu àndu booloo doon benn ñu defar Afrique loolu mooy combat bi. génn leen ci li ngeen nekk de génn leen ci li ngeen nekk dama ne bàyyi leen di sang Ousmane Sonko di xas DG yi bàyyi leen di sang Ousmane Sonko di xas ministre yi naan non Ousmane Sonko deful dara daa war a génn wax nangam sangam génn waxut na liggéeyam Ousmane toogal fi nga toog nga gérer sa gouvernement caprice su patriote yi boo ko toppee barke alxuraan kam échec ngay def billahi wallahi caprice su kii yi nii boo ko toppee échec ngeen di def échec caat muus naa la de ay ñoo xam ne comme ay gel caprice guddi caprice bëccëg yéen comme ay ñuy doog a sëy ji xale yu jigéen doog a sëy ji dañ ngeen di niróol caprice rek c'est que c'est-à-dire tumale leen ñu ay góor ngeen du ngeen ay jigéen plaindre rek ay góor yàlla ngeen mais ñoo xam ne plaindre rek jooy rek Ousmane directeur yi non bu ngeen woowee duñ leen jot jikkooy jigéen buy sëy ngeen am da ngeen a capricieuse DG yi laay waxal ak ministre yi bu leen sedde ci benn caprice ñii bu leen sedde ci caprice ñii parce que ñii ay féministe lañ seen làmmeñ a rëy mais amuñ benn njëriñ ci projet bi kenn topp leen Cheikh Omar Diagne nag laay wax man je t'aime beaucoup je t'écoute dama lay déglu parce que li ngay wax des fois xam-xam da cee am mais boo joxee sa opinion am naa droit ne man d'accord ma partagé wu ma sa opinion parce que sa xalaat sa xel la sa xalaat la man sama xalaat la yonent yàlla Muhammad sax bu taxee nekk carrément nangam dañ naan ko sa wax la wala yàllaa ko wax bu ne waxu yàlla la ñu ne amul luñ ciy teggi bu ne sama wax la ñu ne ko nañ ko teg ci taawul bi sàkkamtuma yéen ay nit ñoo xam ne maa ngi yéen a yem tànk la ko nopp bakket baat bët gémmiñ ñoo yem déggu leen li ma la wax de fii ku fi am opinion am nañ ci suñu xalaat mais ku fi wax xam-xam ñu leen lii xam-xam la kon Cheikh Omar Diagne on t'aime beaucoup bul topp bukkuy sàngoo déeru bay yi ñu lay jéem a poussé ci yenn yi ba nga jàkkaarloog patriote yi bés boo laalee Ousmane Sonko barke alxuraan di nga yaakaar ne kenn musulaa bëgg Ousmane Sonko nee na ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne nee na réeré wut ak Ousmane Sonko réeré wut ak El Malick réeré wut ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi déggante bien vrai que ne utiliser na kàddu boo xam ne man neexuma mais loolu xalaatam la nee na te dama koy d'accordal xalaatam kon nag yéen ñi muy mbubb yéen ñi koy jéem a mbubboo Cheikh Omar Diagne ci xippil say bët nga wax ñi nga arrêté gars yi di la jël maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam du man du yow du kenn yàlla la moo ko fal maanaam da ngay xool acte bi mu def tournée économique la doon def tournée économique bi immigré na si benn usine boo xamante ni tey usine bi day créer ay emplois lu tolloo 300 jeunes ak lu rax ci biir yu bëree bëri maanaam tournée économique bu mel nii ñu ngi koy doo gis président bu ko def ndax amul campagne amul pancarte du waa Pastef ñoo ko accompagné di kenn dëkk bu nekk dafa ñëw rek bu fekkee ñetti nit sax ñoo génn rek maanaam li muy wax njariñ la
nit bu la dara jaral si àdduna nga doon ngay góor ngay jigéen gis nga nit réseaux sociaux mën na laa dem ba yàq ba ëllëg dañuy xool sa doom ni la yow yaa mën a fen lu la jaraloon ngay montage di wax lu dul dëgg gis nga montage bu ko xeeb ndax maanaam mu ngi mel ni xeetu ngay créer ay gis nga nit nga toog di créer wax ngir sos ñu xam ne lii ngay wax du dëgg maanaam fen la day taxawaay acte fen te sax njaboot si lay mujj dali ji yaa leen di sonali ji ay fen baaxul maanaam jëmmi Bassirou Diomaye Faye li mu doon dox ji muy tournée économique bii nii wallaahi wal kitaabi képp koo xam ne xam nga luy dëgg tey jaadu yoon lu mel nii mëstaan parce que da cee yàqul benn xaalis maanaam à part ñi nga xamante ne ñooy protocole am ak ñi ko topp yàqu ci dara te bu doon Macky Sall ay milliards ñoo ciy dem ci seet yi maire yi jongama yi gaar yi fu ne ñu tourné mais kii dalaa bëgg a wan ni la man dama ne ci rupture te dama ne ci defar seenum réew la ma doon xaar nag ba tey démb montage bi ngeen doon def waxuma ci dama doon xaar revue de presse ndax xam naa ne TFM bu dee bëgg lu bon ci réew mi rek ak bañ état bi rek ñoo leen ko gën a def kon Mouhamadou Lamine Ndiaye su fekkee wax na moom te waxul lu jëm ci état bi rek waxul dara neewul dañ doon yuuxoo Diomaye neewul dara te nee na Diomaye diggée na fa diggée yu am solo ci wàllum cycle bi te nee na ñun war nañoo mën a dem ba am souveraineté alimentaire suñum réew li ñuy dundee ñu di ko bayal suñu bopp ba pare immigré usine bi xam nga yow nga doon ak koo mën a doon ay fen baaxul am réew nag mënoo nekk di xeex ak waa Pastef di fen di leen sosal di yàq seen dër di leen tëj di leen def ñaawteef bu ne ba yàlla nangu nguur gi ndax ay fen ya waa APR nekkoon jox ko waa Pastef nga dëppaat continuer di créé waat même fen yi ngir bëgg a nangu def ko seen bopp yi nag comme que yéen da ngeen a dof ay mag ñu baax la yàlla tëral bii Touba tey foofu tey Touba tey li ko wër lépp war a jag lépp war a baax mais da ngeen a bon da ngeen a iñaan yéenewu leen sëñ Mountakha dara yéenewu leen ki dend ak sëñ Mountakha dara ngeen ko yéenewul yéen da ngeen bëgg di dee ci tumuranke da ngeen bëgg di dee ci torox tàng yéen sénégalais loolu moo leen neex bëgg di pauvre bëgg di yalwaan bëgg di ñaan bëgg di saraxu bëgg di li loolu moo leen intéressé waaye di dem di demal sa bopp di di gérer sa bopp munu leen ko donc gouvernement bi kenn du ko fi menacé bu waree am deuxième mandat billahi da koy am te kenn du ci mën dara kenn du ci mën dara Macky Sall jéem na lu ne pour Ousmane Sonko torox yàlla na ko kii maa ko sàkk du torox kii maa ko fi teg te du torox lu mu war a am lu nekk ala kulli aalen da koy am yéen yéenay yàlla ba ngeen di menacé ba état Sénégal yéen yéenay yàlla ba di ko menacé ah yéen boo leen ko joxul mu nekk président et alors yéenay dee tumuranke rek yéenay toog foo leen toll di yalwaan rek di ñaanaatu rek di torox di dee ak inondation di deew ak liw au lieu que ngeen ne gouvernement bi vraiment bi mu fi nekkee ba tey vraiment mu ngi jéem li mu mën xaaral sax ñu ànd ak gouvernement bi jàppale ko ci liggéey bi bu ñu gisee ne tey koñ bii de wax dëgg yàlla fees na dellal ndox ñu dem dindi ko ñaata góor ñooy yeewoo foofu ñaata góor ñooy xëy di yeewu foofu ñaata ñaata góor ñaata góor ñooy xëy di yeewu foofu ñaata góor ñooy yeewoo bii Touba ñu yeewoo bii Touba ñëpp mun leen defar foofu mun leen defar salte bi mu deñ mun leen xëy di ko bale amu leen oto mbalit amu leen kuy ramasser mbalit yi yéen ramasser leen mbalit yi yóbbu leen ko fi nga xamante ne àll kese la ngeen dem taal ko fa ba mu jeex tag noonu ngeen yi def waaye leen ngeen def waaye génn leen ci loolu vraiment li ngeen di def baaxul dara xale man ma ñoo dem sangu ji noonu suba rek laa mën a delluwaat tey moom dama sonn ma ne ko tey moom dama sonn bu loolu weesoo tamit état bi ngeen teel a bàyyi xel màggal gaa yi ñëw presque matul 2 mois te lii kanam la jëm waaw bu yàggee ndax daaw day noonu nawet du seenum nawet te bii nag waxuma seen nawet waaye seen lépp la leen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax xaaral ma tijji leen demande bi non mais sérieux man yi daf may énervé de billaay wallaay man ay sénégalais yoo xamante ne dangay wax ak ñoom mel ni comme ay xar man bugguma loolu quoi nit ñi dañoo war a changer les comportements voilà